mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi mina seytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa dhurriyataha min aseytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi wa kun muyisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa zarrin ayni yallaahu wa zarri zihrin wa zarri xalqi imtihimo mah jinnihim wa sawaati summi yallaahu wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simaadi yaar jaayakuni baabal hidaayati miqlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani la nabluwannakum li saabirina xasibana si di kaasibina bokk jullit di bokki taalibe yi noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alxuraan sunu bindub tey nag doon sóoratu Fiili ki leen koy amal di seen bokk seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngabou di ci ànd ak sunu technicien Cheikh Bey di wax ne mbokk yi tey saar wi ñu bëgg a waxtaane ak yéen saar wu am solo la waaye saar la woo xam ne xew-xew bi ko waral muy sababu nusool ba dafa tombeek mu doon juddug ganek jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy xaamal fiil boo demee ci téere taarix it nee nañ atum ñay ya mooy ganek jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax alxuraan di ko fàttali moom alayhi salaatu wasalaam moom buur boobu na nga xam ne dafa doonoon buur bu yéegoon boppam ci demoon na ba mujj gi nangootut kenn tudd kenn ci kanamam ndax jàpp ne moom daal waru fee nekk ñuy tudd kenn moom daal mooy lépp te moom rek lañ war di wax jëme ci moom dëkk bi mu nekk rek la ñëpp war a jublu waaye waru ñoo jublu beneen dëkk. buur boobu nag mooy buur bi ñuy wax Abraha ab buur la woon boo xam ne dafa nekkoon nag ci ron kilifteefu Najaasi te Najaasi moomu mujj na dugg ci diine lislaam muy buur bi nekkoon Éthiopie moom moo yilifoon buur bi nekk Yaman ndax buur bi nekkoon Yaman mi ngi fi nekkaloon buur boobu di buuru Éthiopie xam ne ñoom ay nasaraan lañu woon muy Najaasi moomu nag moo dakkoon buur bi nga xam ne buur bu maanu la woon buur la boo xam ne sax ak maanoom tax na ba alayhi salaatu wasalaam bi saxaabaam yi di gàddaay foofu la leen yabaloon ci Najaasi yi ngir ak maanoom waaye nag li ñuy wax buur aayu teg yaa ay buur danga doon ko maandu nga teg ay ndaw ci barab ñu war faa nekkee ak maandu waaye ñoom ñooñu ñun nekk ñoo xam ne doonuñu maandu lu mel noonu nag moo daloon Abraham nag daa doonoon buur bu mag ko nguur ci Yaman waaye moom Abraham moomu nag dafa yëgoon boppam lool waaye nag yennati jëf yoo xam ne mi ngi ko daan jëf lim ci jublu war ngir bëgg lu neex buuram boobu nga xam ne moom moo ko fa teg xam ne dafa meloon ne buur la woon waaye da ko faa tegoon xam ne doon mel na ku doonoon ab gouverneur am bu fa nekkoon noonu nekkal fa Najaasi waaye moom Abraham moomu nag dafa gis arab yi aj gi ñuy aj di ko ñëw ci kaaba gi daf ko mujjoon metti lool metti gu jéggi dayoo moom Najaasi moomu doon ku baax waaye Abraham mii nag moom doon ku doy waar ku kàccoore bëgg lu neex Najaasi gis gi mu gis nag arab yi di aj di ñëw ci kaaba gi di fa rendi di indi seeni xéewal di ko fa bàyyi waa Màkka di ko xewloo mu iñaane leen ko daan na daal waa Màkka gi daal dana tabax église bu rëy ci Yaman su ko defee daal di wax arab yépp digal leen ñoom nag ñu ñëw bàyyi kaaba ga ñiy nekk di fa jaamoo te ñëw fii ci église am bii nii ngir mu def ko ngir màggale ko kilifaam gu mag googu ngir bëgg lu ko ca neex moom Abraham moomu nag bi mu waxee loolu dafa doon loo xam ne da ko wax ko noppi dëggal ko mu doon jëf joo xam ne dafa jóg ngir jëf ko daal di tàmbali di tabax ab église tabax ko tabax bu rafet ba mu ko tabaxee tabax bu rafet ba jéggi dayoo kenn ci arab yi nag
déggoon loolu moo waxoon nag ngir bëgg gu mu bëggoon a tourner mboolem arab yëpp ñu ñëw di jaamu si néeg ci église am boobu noonu te bàyyi kaaba gi am arab boo xam ne dégg na ko mu metti ko waaye ba mu demee nag moom Abraham ba defar ba mu dégg ba defar ba mu yegg kooku daal di bàyyi ba guddi benn arab daal di bàyyi ba guddi mu ñëw dugg ci biir église bi dox fa aajo maanaam tuur fa ndox ba noppi tuur fa dugub maanaam mu puub fa puub yu rëy rëy ginnaaw ba nga xamee ne nag dox na fa aajo puub fa puub yooyu noonu nag nga xam ne def na ko fa Abraham bi mu ñëwee gis ko ne waa ana ku def lii kan moo sañ lii ak kan moo war a def lii ci sama barab bi am ñenn nat ci dagam yi ne ko ñenn nat ci waa diine jooju kan nga doon wax ne danga def ñoom ñëpp wëlbati leen ñu bàyyi kaaba ga jëm si fii daa am ku ko dégg ci ñoom nag mun metti ko naqari ko moo waral mu def lii mu def fii nii Abraham daal ne kon léegi dañoo dem ba ci sama biir néeg bii nga xam ne defar naa ko moom Iblis bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw di ci jaamu ñu wàññat bi ko def léegi kon léegi sax li gën a fas sax mooy léegi damay toj kaaba gi damay dem toj kaaba ga maasale ko ñoom ñëpp ñuy aj ci fii wala boog bu boobaa ma diggaale ko ñoom allahu akbar moom Abraham moomu nag bi mu jógee jóge Yaman takk mu doon nag arme bu rëy te seen arme yooyu dañ ñëw baaxoo woon di ca jiital ay ñay yooyu nag li ñu ci jubloon mooy tiital nit ñi pour koo gis sa xamoo ko nga daal di mën a daw te loolu ñoom dañ koo baaxoo woon slogan boobu ak style boobu moom la romain yi ñoom tamit loolu seen slogan la muy romain yi muy perse yi ñi nga xam ne ñoo dëkk Iran Irak comme ñooñu noonu loolu nag biñ takkee ne dañuy ñëw Màkka bi ñu dikkee bay jub Màkka nag ci la yàlla sunu borom nag muy xissa bi ma leen doon wax ci sunu bindu démb bi ci diggante Abdul Muttalib ak Abraham bi mu dikkee ngir provoquer leen gis nga kuy provoquer da ngay fekk nit ki nu ne danga ko jaar ngir provoquer rek dara yëngu rek nga tëb dal ci moom mi ngi mel ne comme waa Israël nii ñu def ci waa Palestine yi yàgg nañu bëgg a nangaat seen suuf yi te xamul ni ñuy jaare ñu fexe ba provoquer leen ci dara rek ne section bi jàll ci la ñu profité ñoom ngir ne dañoo def nangam ba tax ñu àntaag leen Abraham nag loolu la doon def bi mu dikkee ba jub Màkka te xamul nu muy jekki-jekkee ngir dal seen kaw daf leen a napp mboolem jur gi nga xam ne dañ doon sàmm yépp mu nangu seen jur gi mu kar sàmm yi nangu jur yi ngir bu ñu yeggee mu mën leen cee provoqué buñ dikkee bëgg koo nangoo ak naqari deret mu attaqué leen xeex ngir mën leen a song ci la Abdul Muttalib waxee woon na ko jur gi maa ko moom maa ko war a lijjanti te jur gi sama jur la kon maa ko war a lijjanti man maa koy jël si amaa néeg bi nga jug nag ne da nga koy toj moom néeg bi am na boroom waaw histoire boobu nag taarix boobu moom la alxuraan di nettali ci saar wi muy sóoratu Fiil moom saar wi nag mi ngi doon téeméereelu saar ak juróom ci alxuraan doon saaru ñaywa wala nga ne ñayya wala nga ne ñaywa rek moom saar woowu nag ginnaaw bu kaafiroon a wàccee biñ doon waxtaane fanee ci ginnaaw moom saar wi moo ci topp xul yaa ayyuhal kaafiroon bi mu wàccee sóoratu Fiil mii moo ci tegu moom sóoratu Fiil nag nañ ko bàyyi xel mi ngi doon juróomi aaya la waaye doon saar woo xam ne saar wu matal la di saar woo xam ne saar wu mat a bàyyi xel la doon saar wu bari ay njariñ doon saar woo xam ne saar wu mën a fegu la ci ab noonu loolu nag moom ñu yàlla dogal ñu yëngu ci wàllu lasraar te géeju ci xel mënu jom danañ xam li ma wax rawatina juróomi aayam yooyu di méngoo waxtu juróomi auzu billaahi mina seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'aluhum ka'asfin makul mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom mi nga xam ne lépp lu ab jaam jóg yëngu jëm ca bëgg ca barke nanga ko tàmbalee ci turu borom boobu waaye ci turu borom boobu daal moom mi nga xam ne mooy aji xéewalaa kon ji xéewalam yu dijj yi ñeel mboolem mbindaafunam yépp ci kaw suuf
waaye moom borom boobu subhanahu wa taala borom xéewalu sew yi nga xam ne ñeel na mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon di jullit ñi xéewal yooyu nag mu tàmbalee ca ba nu faatoo ba de ca bàmmeel ya ne bar sàq ba nañuy nekkee ca bis penc ba nañuy demee ca dégg ba nañuy duggee ca àjjana nag sax fa dàkk ànd ak xéewal mu ne yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam yow yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yow ku tedd ki xanaa gisuloo ka sunu borom defoon ak na mu leen maanaam xanaa gisoo mu ne ko xanaa gisuloo na sa borom def ak ña amee woon ñay ya na sa borom def ña amee woon ñay ya xanaa gisuloo na sa borom defoon ña amee woon ñay ya man ndax defu leen seen pexe ya pexe yooyu yépp ñu pexe woon ngir jëm si ci kaaba gi ngir bëggoon koo màbb xanaa gisoo suñu borom na mu def seen pexe yooyu yépp mu mujjee naax saay waaye nee na yemu ca mu yabal ci seen kaw ay njanaaw yooyu doon njanaaw yu bëree bëri waaye njanaaw yooyu ci ndigalul seen borom nu di leen sànni ay doj yu nu saaf ci biir sawara muy doj yu tàng jër yu ñu saaf mu def leen mbooloo ma lam doon bëri armu ba lam doon rëy répp mu def leen nag ñu mel ne am ñax mu ñu sàqami ñu seey armu ba tasaaroo ñii faatu ñii dof mu doon mbir mu kéemaane mu yéeme bàyyi ko ca sunu borom muy picc yoo xam ne seen wey gudd na seen sàll yi tamit mel ne lu lemu waaye picc yooya ñuy cof ci seen sàll yi ay xeer di ngëpp ci seen tànk yi mu yem ca képp ay doj yoo xam ne dañ koo saaf ci sawara ñu ñëw di leen ko sànni waaye njanaaw yi bari lool di leen ko sànni ba ñoom xamatuñ fu ñuy taxaw buur ba tiit ba mujjee faatu moom Abraham mbooloo moom àndoon ñu ci bari ñenn ñi tiitaange yi rey leen ban mujjee faatu ñenn ñi xeer yi leen picc yi doon sànni moo leen mujjee faat ñu dee ba nga xam ne arme ba kenn desut wax nañ ne arme ba ñu néew a ci des daw delluwaat nettali ni xibaar bi demee loolu bokk na ci li tax ñu gën a wekk waa mag kon nga gis ne li mat a bàyyi xel dafa bëri lool ci wërsëg woo xam ne yàlla sunu borom defal na ko xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak di wane ay kéemaan nag ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ku màgg ku rëy ku tedd war naa ñëw jamono ndaxte ku gis borom ñay yi nga xam ne mooy Abraham daraja ji mu amoon ak tolluwaay ba ak màggaay ga waaye sunu borom rëq ndiggam rotal ak nguuram ngir lan néeg bu tedd bu màgg bii nga xam ne sunu borom néeg bu mu wormaal la te yàlla moo koy aaral boppam di ko sàmmal boppam moom mu jugoon ngir bëgg caa jëfu ñaawteef yàlla sunu borom wan ko boppam ci barkeb alxuraan ak ci barkeb yonent bi waaye nag di ci bégal yonent bi ngir gën a dalal am xelam ngir alayhi salaatu wasalaam fu mu toll xelam mën a dal ba mu xam ne nag yàlla sunu borom moom lu mu sàmmal boppam kenn mënu koo ruur te kaaba gi yàlla sunu borom moo ko sàmmal boppam te loolu lu mat a bàyyi xel la ba def mboolem mbindaafon yi fu ñu xëy di ñëw di wër kaaba gi di ñëw di ko wër waaye nii ñuy wëree kaaba gi noonu la defee ca baytul mahmuur nga xam ne moom it dafa tolloo kaaba gu mépp nga xam ne booba tey bu fekkoon dafa màbb ci kaw kaaba gi lay màbb niñ ko mën a waxee pour ngeen bàyyi ko xel ba ci juróom-ñaari asamaan yépp benn bu ci nekk néeg ba fa nekk ni baytul mahmuur tiimee kaaba gi néeg beneen boobu noonu la tiimee kaaba gi ba juróom-ñaari asamaan yi mag nga xam ne ñoo tolloo ci defuk sunu borom ci sàmm ak sunu borom ci kéemaan ak sunu borom kon nga gis ne sunu borom subhaanahu wa taala mooy sàmm alxuraanam ji waaye mooy sàmm kaaba gi waaye nag mooy sàmm makka ak Madina kon mbokk yi xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd ñu wàcce foofu sunu kàddu ci jub ñu sant ko yàlla ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matatik doomi aadama la seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaa bi di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV